ti dooma laaj lu tax tribune yéene kaay naan leen laaj ma 24 heures yéene kaay ne ko déet maa yor information bi tribune yéene kaay ne ko kaay ma xamal leen Bougane Gueye Dany daal dina yóbbu mbirug Mansour Faye la ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards ca of nag fa 24 heures yéene kaay naan kon may ma nga bañ yemu ca de Bougane Gueye Dany yóbbu na ko it ca Cour des comptes te naan leen juróom-ñeent fukki milliards ak juróom-ñett yooyee fukki milliards ak ñett ci commission daal dina ciy bàyyeekoo tribune naan te xaalis boobee dañ ko séddoo moo taxit njiital gëm sa bopp ma nga naan leen ana xaalis bi l'évidence yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany nga jëm Cour des comptes le mandat yéene kaay naan kon ci coowal 98 milliards yi la Walf naan Mansour Faye tàbbi na of nag Source A naan maan Gueye ngay joxoñ te naan Mansour Faye loo dégg ci réew mi maa la ko wax ndax kalaame naa la l'indépendant yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany ab plainte la jël bind ba mu jekk taaru lool daal di koy jébbal Cour des comptes ak of nag fas yéene nag kalaame goro national le témoin yéene kaay naan coowal milliards yi day daal dinay tàbbi faf ca of nag Cour des comptes ña nga xam ne ñoo gën a mën a atte nag mbir yi saa bu amee waa grand place naan man coowal 98 milliards yi nguurug Sénégal day bëggu cee addu gu leer waaye nag scandale mënu koo gën a rëy ci réew mi daal di dem ci bitim réew lébi fa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci milliards andi ci réew mi ñu ni déeta waaye ngeen jël xaalis bi daal di làq ci banque boo xam ne seeni compte bopp moo ca nekk ñu ni déeta waaye ngeen jël xaalis bi lépp lewaat ci jël ci commission fukki milliards ak ñetti séddoo ci seen biir ñu laaj leen ngeen ni lépp gi jaar na yoon waa lépp gi jaar na yoon lan moo tax ministère des finances yëgul lépp gi jaar na yoon lan moo tax xaalis bi jaarul trésor public ngeen ni nii la lépp gi ma sa demee du dak juróom-ñeent fukki milliards yeeg juróom-ñett yi moom leer rek amul sikki saaka day leer ci nii mbaa ci naa waa grand place mel ni ku naan kon waa doo lijjanti sa bopp ak sa manifester mu naan leen saboté lañ def leer na ma ndax nag benn waxtu laataa sama soxna yi tàmbali seen manifester googee ci leen jébbal autorisation boo xam ne WhatsApp la jaaree ne leen mën ngeen dem benn waxtu luñ fa mën a def te leer na ma ne saboté lii lañ bëgg te buñ ca jógee candidature bi la waaye ñu ngi leen di xaar turbine yéene kaay ne candidature bu président Macky Sall day amatul laam-laamee Sall nag daf nu koo jor wel ne candidat la yéene kaay bi dee média bi naan waaye lëngoo neex na lool te koo bàyyi mu dem ak mbagam moom Macron àndatul ak président Macky Sall ci gile mandat Walf Quotidien naan même américain yi ña nga naan kon Sall xanaa doo xool yow ban la falaatee 2019 moo doon sa ñaari mandat kon coowal benn ak ñaar moom jeex na foofu tribune yéene kaay naan en tout cas France ci boppam jaaree ko ca Macron ma nga naan Sall day suma doon yow duma jéem a yóotu ñetteel bi mandat ci réew mi Sud Quotidien naan leen Sall mii di def doxantu national defub couple national am di wan sénégalais yi naan leen lépp mojji Sall mii day ku côté rek candidature am gii naa la xamal leen de dootoo ko defati l'observateur daal ne xanaa déggu leen président Macky Sall li mu wax démb lii budul ab déclaration de candidature lu mu Walf Quotidien na waa waxi démbam nag Sall mi ne woon waxet du am ci réew mi ñaari mandat ci lay yem ana waxu démbam ja L'Enquête Quotidien naan marche arrière la ba Sall dafa mel ni ku naan nag waxuma woon moom président Macky Sall daal ni ban waxet moo fi am conseil constitutionnel nag ba ñu ko laajee sama mandat ba 2016 dafa ne boobu bokku ca Alioune Badara Fall ne ko déet Sall conseil constitutionnel kay dafa wàññi at yi waaye coowal ñaar wala ñetti mandat waxu ci mandat yi kay nañ ko bàyyee woon mësu caa jóg ñaar ngay yem tribune yéene kaay daal di jox kàddu Tahirou Sarr njiital mouvement nationaliste sénégalais jël li ñu moom mu xamal président Macky Sall naan kon Sall xool nu la président Abdoulaye Wade defoon ak ñun la ñuy bañ nga àgg ca la ñu faatoon ay doomu aadama fii ci réew mi te mel ni ku naan ñoon jar na ko la ñuy bañ nga dëggal loolee suñuy doom ñoo ca faatu woon génn di ñaxtu tey jii nii boo xamalee président Abdoulaye Wade naan kon la nga defoon mooy dëgg ci samp beneen dënd fu nu jëm moom Tahirou naan kon Sall xamal luñ la waxul mandat bii nga yootu bëgguñu te du fi amee bés bi le jour naan yéen a ngi wax président ngay foncé jàmm gën 3e mandat ci l'indépendant yéen a kaay naan kon Sall sa ndënd gii boo ko sampee bépp bakkan boo xam ni daal dinay rot ci sag ndodd lay daal di tegu ndax nag sénégalais yi fi mu toll nii ngembu nañu bàyyi ci boppam duñ la ko ci def tribune yéen a kaay naan manifester yi day jeexagul ci réew mi am na keneen koo xam ne ñàkk na bakkanam ca Bignona libération yéen a kaay naan kon Mamadou Korka bala tudd balu bopp lañ ko daal di dóor mu faatu ca saasi libération yéen a kaay ba tey naan maan Ousmane Sonko day ba tey ma nga ca clinique ba te naan fii ci Sénégal laa dëkk duma waya aw ma fi pantre ci réew mi laa dëkk duma fajoojee feneen te ci réew mi laay toog xeexee fekk président Macky Sall ci laas yéen a kaay naan ko déet yow kay yaa bëggoon teggi ndawal ñu teg la sa place ku nekk ci réew mi nag jàppee woo sa bopp citoyen ordinaire ñu teg la ca bëgg jël luwaa réew mi kafee ko naan nit ñi génn leen yoon mooy dal sa kaw Tahirou Sarr ci tribune yéen a kaay naan kon président maîtriser nga luwaa réew mi kon xam nga ni ñaari mandat nga am droit am ci réew mi du ñett kon bul ko jéem le quotidien naan jàpp gi day mi ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi ña ngay fekk nit yi ba seeni kër di leen jàpp critique yéen a kaay ne ma moo ne day kasoog réew mi fees na dell fukki junni ak ñaar ak ñeenti téeméer ak fanweer ci détenu am nañu ci réewum Sénégal gii l'indépendant yéen a kaay naan moo taxit département d'état bu Amérique day ma ngay wax nee na Sénégal ña ngay caxatee droits humains yi Sénégal ña ngay jàpp nit yi ci
jàpp yoo xam ne teguñu ko fenn Sénégal ña ngay xañ nit ñi moom seen bopp di liberté Sénégal ña ngay dóor doomu aadama yi di leen torturer di leen teg lu metti ma nga am ger ma nga am ñàkkub transparence Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay naan wax leen waa Amnesty ne leen Sénégal luubal nañ juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards bitim réew yoo xam ne dañ koo lebi woon ngir xàll Sénégal waaye roof nañ ko seeni poche waa Grand Place naan man Bougane Gueye Dany it ma ngay xamal waa bitim réew ne leen fii ci réewum Sénégal dañuy jël bal rayel di ko tiire ci askan wi di leen faat ci anam wu ñaaw lool njiital gëm sa bopp samp cab laaj lan moo tax fii ci réew mi ñuy jël ay bal rayel di ko jor askan wi Bougane naan leen ab régime dictatorial la ñu am régime boo xam ni ku yëngu mu lem sa géem dee yi ñaaw na te ñu ngi koy naqarlu président Macky Sall day fi réew mi toll Bougane naan la ko war moom moo di woote dialogue politique ñu xool nag nees joyantee réew mi balaa lambaay di ñaaw Dakar Times naan nañu fexe it wax nu ñu def ba respecté tarixa yi ci réew mi ñoom kilifa diine yi daal dina ñuy taxawal organisation boo xam ni fexe ñu jox leen cër yi nga xam ni yelloo woon nañ ko seen maam ak tey moo tax te tarixa yooyee joxuñu ñu baaraam ak tuuma ku dul Ahmed Dame Lo waaye tam Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko ci l'Indépendant yéen kaay ne xanaa du réew mi ñu ma bëgg faatee te kenn waxul day la ñuy wax le mandat yéen kaay naan maan gaa yaa ngay wax sàll nga toppa gendarme di liggéey le regard yéen kaay ne ma direction bu promotion touristique ñoom it taxawal nañ ab programme dippee ko ñu dem Ndar ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ak waa direction ba di Ndar la ñu bëgg def fa dëkk neexee fukki fan ak juróom-ñaar ba fukki fan ak juróom-ñeent daal dina ñuy lëkkaloo ci seen biir xool nag nees def ba fësal Ndar fas yéene nag ne ràññi dëkkub Ndar wane la mu mën a joxe ci wàllu tourisme wane la mu mën ci teral ay gan Mouhamadou Manel Fall directeur bu promotion touristique ne du ñu yem ca Ndar waaye daanu wane Sénégal daal am nay dëkk-dëkkaat yoo xam ne noppalu fa ci xel mu dal mën naa nekk Bougane Gueye Dany ci tribune yéen kaay naan kon bu leen fàtte ni sunu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards France daal di xidéem tribune yéen kaay naan kon waxtu wa nga xam ne ña ngay caxat-caxatee suufu askan wi ay soxna day daal dinañuy sargal El Hadji Mor Gueye ca Thiès nee nañu nag tàqale nañ leen ak ña nga xam ni ñoo daan caxat-caxatee seeni suuf di leen jaay loo xam ne amul di jël seeni suuf di ko jaay ñeneen ñu jëmmal nag projet bu président Macky Sall ak ministère bu urbanisme fas yéene taxawal programme bu am solo ngir ñëpp am suuf su doy sa Thiès nguur gi jébbal groupe sopp na bi suuf yoo xam ne dañ ko war a séddalewaat askan wa ngir mën a yaatal diggante Thiès Notto Diobass Fandène Kër Mousse ngir yaatal waaye mën a nokkil Thiès ville Tahirou Sarr ci turbine yéene kaay naan kon ak lii lu mu neex ak lu mu bari président Macky Sall na xam ne ni mënta am ñetteel bi mandat ci réew mi te bu ko defee dana jox dëgg président Abdoulaye Wade mi nga xam ne ba mu ko jéemee 2011 ay bakkan dañ ci rotoon ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziara bu nekk la gën a fas yéene kaay amati nañ mbégte bu baax a baax taxaw seetlu bi lan la ñu dégg nañ kàddu Bougane yi Bougane à chaque fois mi ngi fàttali 98 milliards yi jébal na ko nag ak Cour des comptes mais Cour des comptes rapport bi ñu génne woon ba tey ñun amaguñ ci lu ñu leer ba tey kiiwul mais li ma waxoon sama position rek mooy ba léegi mooy loolu moom du mujj fenn quoi du mujj fenn Bougane il faut que mu taxaw dëggal boppam gëm sa bopp bi mu woote il faut mu woote ko ba nit ñi xam ne kii gëm na boppam mais ba mu yem ci ay wax kese quoi affaire tamit il faut ngay jëf nit ñi di gis il faut ngay taxaw xeex nit ñi taxaw xeexal mais ñëw di victimiser rek nit ñi duñ la faale de da ngay taxaw dëggal sa bopp waaw dégg nañ Macky Sall li mu wax Macky Sall were sax la sax kenn xamul lan la quoi ñun amuñu njiit quoi parce que fexe na ba jaxase population bi ak kilifa diine yi instant tey mi ngi jéem a jaxase xelu Sénégalais yi yéen tey kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi xëy na rek xamoo leen ko quoi parce que yéen da ngeen a jàpp ni politique moom ay fen la ay kii la ndax fii la yam mais ne leen leer ni bakken yi nga xam ni ci nguuru Macky Sall la génn àdduna la moo tax ñu génn àdduna mooy dañuy manifester ndax seen ni gouvernement bi niñ gouvernement bi neexu leen wala nangam ak nangam ñu rey leen bakken yooyu ëllëg nañ laaj Macky Sall bakken bu nekk nan lañ def ba mu rey ko ak nan la est-ce que sàmmoon na seen kaaraange bu si war parce que moo nekkoon président ñu bàyyi ci xel bu baax a baax Ousmane Sonko li mu wax am na ci droit tamit te tamit c'est normal mu nekkoon suñu taxaw seel am nañ mbégte kontaan di leen jaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah